وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون neel war na sa way gëm yu jigéen ñi ñuy gëmm seeni bët te ñuy sàmm seeni pay te ñuy bañ a feeñal seen taar lu dul ci lii mën a feeñ te nañuy wàccee seeni muuraay ba ci seen dënn te bu ñu feeñal seen taar lu dul ci seen kanamu jëkkër wala seen baay wala seen baayu jëkkër wala seeni doom wala seen doomi jëkkër wala seen doomu ndey wala seen doomu ndey bu góor ak bu jigéen wala seen àndandoo bu jigéen wala seen jaam wala surga bu góor bu amul soxla ci jigéen wala xale bu àggagul ci xam jigéen te bu ñuy dóor seen tànk ci suuf ngir bëgg ñu xam lu ñu nëbbës seen taar te na ngeen jéggalu jëm ci yàlla yéen ñépp ay yéen way gëm ñi ndax xëy na ngeen texe